asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi réew mi nu bokk ak dina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu tey nag ñu fas yéene dikk ci benn tomb boo xam ni leeral gi mi ngi amee ci émission bi ñuy wax xalaas muy audio boo xam ni mi ngi doon wër te ki ci doon wax ni moom ab militaire la. dafa am yoon wu mu jaaroon am ay bandi yu ko kar ba mu tiire fetal ak nam ko waxee népp nga xam ne dégg ngeen ko waaye émission bi ñuy wax xalaas dañ cee def ay leeral yu am solo maanaam li ci ëpp solo mooy ne danoo ni jàpp nañ waa ji te dinañ ko defeere ngoon ñu bëggoon nag ci diggante réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk gëstu yooyu ñu ci def ak gaaw googu mu gaaw waa xalaas dimbali ñu ci bu baax a baax ndax trouble à l'ordre public loolu moom jaaduwul ci kenn waru ko def ñu gis ni nag am na loo xam ni moo gën a nekk trouble à l'ordre public te déggagun ko benn yoon rawatina ci rajo yi ak télé yi te ñii ñu tudd seen rajo bi ak seen télé bi bokk na ci rajo yi ak télé yi nii gën a déglu ñu bëggoon nag lii nga xam ni fan yi yépp nit ñi ngi koy joytu ci réew mi muy ñoo xam ne ña nga nekk ca bitim réew di yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko jëmee ci kilifay réew mi bu ko defee kaddu yooyu bu fekkee waa xalaas jotuñu ci nanu xam ni loolu lu ko gën a nekk xalaas amul te seen groupe bi defe naa ni Futurs Médias la tudd lii ñu leen di wax nag Futurs Médias la mooy mbir la moo xam ne si bu ci ñëpp waxul réew mépp taxawuñ ci dina nekk lu rëy ci sunu kanam muy nin ko waxee ay nit ñoo xam dañoo dëkk ci réew mi bokk ci réew mi fekk fi diine fekk fi lu bari ci lu baax ñu dem jàngi laneen faneen ba ñu sol leen loo xam ne si fa nu mujj mooy di wax ay kàddu yu ñaaw di ko jëme ci réew mi te alquran daf ñoo waxoon ni laa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu laa yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqu llaha inna allaha xabirun bima taamaluun alquran dafa ñëw jàngal ni aw nit bu leen bañ ba àgg ci ngeen bañ a maandu ci ñoom alxuraan daal dellu ni maandu leen maandu moo gën a jub ci ragal yàlla moo gën a jege ngir nga ragal yàlla boo bëggee ragal yàlla mu tëla rek maandu booy maandu di ragal yàlla yàlla ne nag na ngeen maandu ndax yàlla xam na li ngeen def lépp maanaam ñooñu di ay kuréel yoo xam ni bi ñu ñëwee danoo bañ ñëpp seenu mbañ ña ngi ko tàmbalee ci Cheikh Ahmad Tidiane ñoom moom la njëkk a tàmbali di wax ci moom wax ju ñaaw ju nekk mujj gi nag ci leen wàcc ba bàyyiwunu mbooleem ku bokk ci tariqa ak suufi ak ku mën a doon te mu mel ne waa xalaas bu dul ñoom ñëpp it am na ci ñoom ñoo xam ne am nañu ay kilifa ci réew mi am na ci ñoom ñoo xam ne am nañu ay sëriñ ci réew mi ñoo xam ne si bu dul ñoom buñ ko deful ngir ñoom seeni sëriñ waaye nañ ko def ngir réew mi nga xam ne moo tax ñuy wax ñoom ndax looloo tax ma ni leen lii ma leen di wax Futurs Médias la ndax am na ci ñoom ñoo xam ne nii ñu mel nii loolu lañ tàmbalee woon ca Mali Tombouctou Niger dem ba mujj gi ñuy toj ay xabru di indi fa ay reyente ay nit ak lu kenn xamul te lii nekkul loo xam ne lu sénégalais yi mën a muñ la ku la ni sénégalais yi mën nañ ko muñ dalay nax kon loolu lu ko gën a nekk trouble à l'ordre public amul ni nga xam ne nag fexe nañu ba nga xam ne waajooju doon wax loolu te waajooju li mu doon wax danger aggul ci danger ñii aggu fa te jàpp nañ ko ci bis tëj ko ci bis ci ni nga xam ne noonu lañ ko déggee ci ni ñu ko waxee ci xalaas ñu bëgg nag xamal leen ni lii lu ko gën a nekk xalaas amul ñu taxaw ci ak mbooleem rajo bu mu mën a doon ñu àndandoo lijjanti ci lii ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kullul muslim ala al muslimi xaram damuhu wa maaluhu wa irduhu yonent bi dani ab julit cib julit léppam dafa araam ci moom deretam araam na ci moom mu tuur ko
alalam araam na ci moom mu laal ko, deram araam na ci moom nga di ko tudd di ci wax lu ñaaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. ñii nag ñoom seen yitte yépp mooy jël ay kaddu yu ñaaw ba àgg fa ñaaw yam di ko yëkkat di ko jëme ci kilifa yi diine yi fii ci biir réew mi. te bu fekkee ni dangaa ñëw cim réew juddu fa, say maam juddoo fa, say baay juddoo fa, nga ñëw fekk fa mbir moomu àndaloo ci wala bëgguloo ko ba dem tafu ji faneen, ñooñee nga tafu ji yam ca te nga maandu ci ñi nga xam ni wax dëgg yàlla defuñu la, waxuñu la, génnewuñ la ci diine, defuñu la dara. bu ko defee bu boobaa loolu ak maandu lay doon. ndax kuréel goo fi mën a gis ak fu mu mën a doon jikkoy pañey guréer lanu yépp rek. pañe boo dem da nga ca fekk sànkar bu ne nag borom pañe ba moo ko war tànnal boppam, waaye romb sa pañe dem ci pañe jàmbur ni da ngay tànn sànkaru jàmbur, bu boobaa ak tooñ dajay am. waaye day yamoo ci sànkar, waaye dangaa mujj di boole pañe baag borom pañe baag ñépp di saaga ay saaga te nekk ca bitim réew. loolu nag bëgg nañ yoon wi nga xam ni moo fexe ba jàpp waa jooju nga xam ne da doon wax rek te lim doon wax du dëgg, nga xam ne bàkkaar ba ca moom lay aju. amagunu benn preuve buy wane ni nangam ji mën naa jur danger nangam. ñii nag lii ñuy def nee naa leen Futurs Médias la boo xam ni ca kanam lay indi danger bi, waaye xalaas dëgg la. kon képp koo xam ni mën nga noo dimbali ba waa xalaas jot ci lii wax ji, ñu dimbali nu ci. buñ ci waxee ngir jàmm am ci réew mi xayrun, buñ ci waxul it ñun ñu xam ni suñu yéene mat na ci te li nu war suñu diggante ak réew mi nu bokk ak diine ju nu bokk wax nañ ko ci. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.